أيها السادة والسيدات مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. tey nag ñu ñëw si li ñu waxante woon muy naxul waadix bi fi qawaid al-lugha al-arabiyya lil marhalati al-ibtidaiya. donc bii commencement bi moo nekk juzul awal bi. incha allah bëgg nañ nekk si di tàmbali en même temps di continuer waale format bu ñu doon defee comme format bu gën a simple, mais bii dañ ko def pour ñi nga xamante ni bëgg nañ yokk seen niveau mën nañ ci si jëriñu tamit. incha allah complémentarité la. bii nag mooy premier dars bi moom lañ bëgg a tàmbali nii. muy jumla mufida kon baax na. kon ginnaaw muqaddima ñu ngi ci misaale ñu ngi si jumla mufida mooy leçon bu njëkk. moom la ni muy defee mooy day joxe exemple am si la joxe baax maanaam étude bi muy def après jooro jox qaida su paree di jox la ay exercice. kon ñu ngi ci première partie bi muy al jumlatul mufida première leçon muy al amsila moom dalay jox ay misaal na la observer nag. premier misaal baa ngi noonu muy waxid mu ne al bustaanu tool bi de jamilun dafa rafet. ashamsu jant bi taaliatun moo ngi fenk. shamma xeñtu na wala fóot na ali wardatan ab fleur. qatafa dagg na muhammad zahratan ab fleur, zahra bi maana warda. yaishu moo ngi dund asamaku jën bi filmaa i ci ndox mi. yaksuru moo ngi bari an naxiilu tàndarma mooy garab bi fi misra ca misra. kon exemple yaa ngi noonu. tool ba rafet na, jant ba fenk na. ñi nga xam ne jàng nañ sax danañ xam mubtada xabar moo fi nekk ak fi'l ak fa'il ak xuruful jar yeeg yooyu yëpp a ngi ci biir. dina leer. moo tax albahs kon ci ñu dem ci recherche, mais bi nga xam ne moom lay expliquer lépp lu nga xam ne moo jàll si am si lay. mu ne ida taamal naa bu ñu seetloo ak tarkiba maanaam toftaloo wala composition bi al awal bu njëkk bi wajadnaahu danañ ko fekk yatarakkabu mu composé wu min kalimatayni ci ñaari baat. ihdahuma benn bi si ñoom ñaar mooy lan al bustaanu tool bi. wa thaniyatu ñaareel bi jamilun dafa rafet. kon al bustaanu tool bi jamilun dafa rafet si tarki boobu la nekk. mu ne fa ida axadna bu ñu jëlee alkalimata wala bu ñu considéré alkalimatal ula baat bu njëkk bi waxdaha moom dong muy albustaanu waxiyata moom sax mooy albustaanu tool bi lam na faham du ñu comprendre wala du ñu dégg illa maanan lu dul ab maana mufradan di bada benn boo xamante ne laa yakk fii du doy li taxaatu bi ci wax maanaam ci conversation ka ngay waxal du doy maanaam mu xam ñëw rek na tool bi loolu moo dëgg fi yàlla mënuñ ci xamee leneen. mooy wa kazalika na ko noonu alxaalu ca bu waxtu ba nga xamante ni tamit wa kazalika alxaalu naka noonu tamit ida axasna bu ñu jëlee alkalimata baat athaniyata bay ñaareel waxdaha moom dong tamit waxiyata moom muy jamilun rafet ñëw rek ne dafa rafet xamuñ lan moo rafet ba tey moom it boobaa duñ comprendre dara lam na faham duñu comprendre illa maanan lu ab maana waa mufradan ba da benn daa yàgg fii du doy tamit lu taxaat maanaam boo jëlee albustaanu kese maana du feeñ jamilun tamit sens bi du ñëw. walakin na waaye nag ida damam naa bu ñu tapee wala buñ boolante ihdal kalimatayni benn si baat yi ilal uxra ca beneen ba boolante bustaan yóbbu ko si jamil wala ñu jël jamil yóbbu ko boole kaa bustaan ala nahwi alladi comme ni nga xamante ni fi tarki bi ci composition bi yaa ngi dégg. waxul naa ñu wax albustaanu tool bi de jamilun dafa rafet fahim naa nag ñu comprendre kon maana boo xam ne kaamilan bu mat la. wastafan naa ñu jëriñu faayidatan ab njëriñ boo xam ne tàmmatan bu mat sëkk la maanaam jumla bi dañuy am sens foofa. waxee te mooy sax ittisaaful bustaani melal tool bi bil jamaali ci rafet. ñu door a xam ne tool bi de dañ ko melale muy rafetam. walidalika looloo tax yusamma ñu tudde hada tarkib bii nii muy toftalaaw bi jël bustaan teg si jamilun moom la ñuy wax jumla boo xam mufidatan bu am sens la. loolu mooy jumla mufida kon jumla mufida bu jàngoon nañ ko sax mooy mubtada xabar. wa kullu waxidatin mubtada xabar kon dana koy nekk waaye tamit dana nekk lu mubtada xabar dina si ñëw. mu ne wa kullu waxidatin bu si nekk minal kalimatayni ci ñaari baat yooyu noonu
tuaddu def na ko compter juz'an ab xaaj min hadhihi jumla ci jumla bi maanaam boo jëlee bustaan ab xaaj la jamilun ab xaaj la wa hakada naka noonu yuqaalu la ñuy wax fil amsilatil baqiyat ci yeneen misaal yi nga xam ne moo des waaw yeneen misaal yi ñëw waaw comme ni nga wax ash-shamsu tali'atun jant baa ngi fenk li mu wax fii moom lay waxaat foofu waaw mu ne wa bi hada ci loolu de nara dañuy gis ne annal kalimata nekk baat bi waxdaha moom dong la takfi du doy fi taxaatu bi ci wax wala si jokkalante ay kàddu quoi wa annahu naka moom de la budda mënul ñàkk min kalimatayni si ñaari baat yi fa akthar wala lu ko ëpp ñaari baat wala lu ko ëpp xataa yastafida ba ma jëriñu al insaanu doomu aadama bi kon xataa yastafida ba mu jëriñu al insaanu doomu aadama faidatan am njëriñ tàmmatan bu mat kon ñaari baat yi foog mu mat wala lu ko ëpp ñaari baat wa amma naxu waaye bu ñu waxee xum jugal ci benn baat boobu ne la ijlis toogal benn baat boobu takallam waxal mimma zahiruhu ci li feeñ annahu nekk moom de kalimatun waxidatun benn baat la kaafiya waaye nag bu doy fil taxaatu bi ci wax fa laysa nekkul fil xaqiqati maanaam ci dëgg-dëgg sax bi kalimatin ab baat waxidatin ba da benn de wa innama sax waaye li fi nekk de huwa moom jumlatun ab jumla la murakkabatun boo xam ne mu ngi composé wu mu ngi formé wu min kalimatin si ñaari baat kon ñu ne lu xum nii rek nga gis ko ni mu mel ni benn baat nii mais fekk tooni ñaari baat la fil xaqiqa ihdahuma ndax benn baat bi si ñoom ñaar malfuzun dañ ko tudd waxiya mooy sax xum jugal masalan wal uxra beneen bi nag gayru malfuzin maam tudduñu ko yaa ngi dégg waxiya ta mooy lan mooy anta mooy yow parce que bu may wax jugal ki may wax jugal mooy yow moom laay wax xum ki nga jàkkaarloo dégg na allati mooy ba nga xam ne nag yafhamuha dana ko si déggee asaame ki nga xam ne mooy déglu minal kalaami ci wax ci wa illam yuntaq biha donte ne sax tudduñu ko donte waxuñ xum anta yow da ngay xam ne xum buñ ko waxee anta moo tax yow yaa tax ñuy wax jugal léegi mu dem si alqawaid règle yi premièrement mu ne at tarkibu toftale wala juba composition allazi ba nga xam ne yufiidu dana jëriñ faidatan ab njëriñ boo xam ne taamatan bu mat la de yusamma def na ko tuddee jumla bi nga xam ne mufidatan bu am sens la wala bu am njëriñ wa yusamma ñu tuddee tey tamit aydan ba tey kaamilan bu mat mooy jumla waaw tarkib kaamilan wala jumlatan mufidatan jumla kaamila al jumlatul mufida maanaam jumla mufida bu ñu ko waxee mooy lan mu ne qad tatarakabu dana composé wu formé wu min kalimatayni ci ñaari baat kese wa qad tatarakabu dina formé wu tamit min akthara ci lu ëpp ñaari baat wa kullu kalimatin te bépp baat bu si nekk fiiha ci composition ba tuaddu def na ko lim juz'an ab xaaj min ha ci baat ba si composition si jumla bi kon donc pour bañ vidéo bi si jumla bi incha allah dañuy gaawal waaw di tënk rek incha allah kon ku abonné wul nga abonné incha allah kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh